jërëjëf waa kuréelu sélection bi njàng mi gàtt na neex na sëriñ bi nee na daa bëgg nu jekkalaat jataay bi ku ne fa nga toogal ñu toog fa yéen sax ni ngeen toogee nii baax na lool yéen kuréel bi bu nga mën a wañ a déplacé wu sax moo gën a baax ndax jataay bi daanaka lee ñu toll ci war a yeggale jataay bi li ci des ndax sëriñ Baara mi toog ku ne xam ne mooy xalifa sëriñ Cheikh Mbacke di kilifa ak sëriñ Mourtada mi toog tey sëriñ bi bis bi da ko bëggee woon ren ji bañ a gàddul sëriñ si àq te gan ñi fi ñu jógee sori na mu bëggoon lépp ñu tënk ko ci jataay bu gàtt rek xam naa ñetti kàddu moo fa war a jàllaat ak ñaari jàngkat yu fi war a teew ku ci mel ne sëriñ Bassirou Ndiaye mi wala réew sëriñ bi la moo ko waxoon bis bi ak sëriñ Ndiaye Seck mi jóge Tëngéej ànd ak ay awkatam sëriñ Idali Mbacke bis bi mooy invité d'honneur bi mi ngi ni toog moom la war a jébal kàddu gi léegi ci kanam su ko defee bu sëriñ Mourtala Mbacke yëkkatee kàddu rek sëriñ Baara mooy tëj jataay bi daal di ñaanal mbooloo mi nu yewee ko ba déwén kon sëriñ Bassirou Ndiaye bala maa jox sëriñ Idali kàddu gi da ngay ñëw juróomi minute rek nga barkeelu ci xasida yi